nga gëm te di ko fight ku la si bëgg a dindil ne gëm sa bopp fight sa life amul seddal ne realize say dream ku la bëgg a tàddal ne ñun si street bi liñ jugee kenn duñu yàkkal ne duñu mës a dellu ginnaaw foog bépp ennemis suñu life la ñuy xoolaa déglu suñu analyse jeunesse Galsen dafa war a jug doon ay bañkat ne amatul nelaw ba jantu soow doon ay faykat ne su boobu Sénégal la ñuy yore kenn du ko suuxal neen loxo ci kaw ñu àndu job amul wàcce meen foog politique bu Galsen ñun dañoo sonn meen dañu war a yeewu change mind fàtte démb meen li ñuy fight bés bu ne la ñuy jote ne loxo sa kaw de rébellion ne ñu ante ne prise de conscience ne ñu wote lépp lu bon yi ne sénégalais yeewu dafa jot na africain yi ne li ñuy fight bés bu ne la ñuy jote ne loxo sa kaw de rébellion ne ñu ante ne prise de conscience ne ñu wote lépp lu bon yi ne sénégalais yeewu dafa jot na africain yi ne li nekk sama xol kenn du ma ko dicté fu mu yam neex goddamn nañu egg dicté never martaat doon feeñ li mën a am succès na maawu Galsen bi job suñu budget Africa dafa war a yeewu bàyyi xiiroo ngaayoo génocide guerre civile coup d'état yeneen fléau nañu teewal suñu town bàyyi di xeeb suñu bopp bàyyi yàlla baax na te jug fight ni lu baaxul ñu ne stop dañoo sonn ci gouvernement bi yi dundu life buur population bi di agoniser mel ni ay xar yu nekk ci fuur sénégalais yeewu leen fecc beeg koor bi dafa war a jeex jug liggéeyal suñu réew bañ a topp si ñu neex li ñuy fight bés bu ne la ñuy jote ne loxo sa kaw de rébellion ne ñu ante ne prise de conscience ne ñu wote lépp lu bon yi ne sénégalais yeewu dafa jot na africain yi ne li ñuy fight bés bu ne la ñuy jote ne loxo sa kaw de rébellion ne ñu ante ne prise de conscience ne ñu wote lépp lu bon yi ne sénégalais yeewu dafa jot na africain yi ne mënatuñu nangu seen politique dëkk si yàq suñu town politicien bu dem kenn ñëw dëkk si duñu round xaalis population ngeen toog si def ko seeni down bu mu nanoon lim seeni tour benn tu xaj ci sama sound Sénégal fipp dafa jot kon yeewu leen wàcc dafa doy jug te jot kon ay ca leen amatul xaar gouvernement gëstu ji leen ñun ñoo war a defar suñu town kon ànd ngeen dañoo sonn si coupure courant corruption inondation tukkeeg yàq bu dul jeex teg si dilapidation 12 milliards si statut nii ne amatuñu ration waxtu liggéey dafa jot président yi fàtte sa nation li ñuy fight bés bu ne la ñuy jote ne loxo sa kaw de rébellion ne ñu ante ne prise de conscience ne ñu wote lépp lu bon yi ne sénégalais yeewu dafa jot na africain yi ne li ñuy fight bés bu ne la ñuy jote ne loxo sa kaw de rébellion ne ñu ante ne prise de conscience ne ñu wote lépp lu bon yi ne sénégalais yeewu dafa jot na africain yi ne li ñuy fight bés bu ne la ñuy jote ne loxo sa kaw de rébellion ne ñu ante ne prise de conscience ne ñu wote lépp lu bon yi ne sénégalais yeewu dafa jot na africain yi